ci cëru doom bi ma fi am cëru taale bi ma am dina am mbégte trop dalal fi président Ousmane Sonko ndax daf ñu fekk ñu ñëpp suñu biir kër kaddu yi nag du nekk kaddu du kaddu ñaanal ko ndax liñ ko yéene Sénégal yéene ko yàlla defal ko xeeb ba yéene ba mu Sénégal mu indi ko ñun ñuy ànd ak ñoom nekk seen rak am nañ mbégte am nañ fierté di ànd ak ñoom ñuy suñu référence di ndax nag jàpp naa ni combat yi ak ndam yi ñu am lu mu rëy rëy tey bu neexee yàlla ñàmbaaram a tax ak taxawaayam ak dëggoom ak gëm yoon bi mu nekk nag di soppi lu bëri si yoonu politique ndax defe naa Sénégal bokk na ci li ko yàq. woowee sama mag Barthélémy Dias ne ko lii ngay def daf ko def ba moo woowee ne ma il faut nga dem département de Saint-Louis loolu lañ def parce que mooy sunu mag te am nañ cër boobu si moom. kon tey bu ñu amee ndam fii ci département de Saint-Louis muy ndam bu jaaxal Sénégal yëpp bokk na ci ñi ko gëmoon kon nag tey fii ci kanamu samay kilifa ndax Pape Béchir bi ma toogal suma kilifa la du ma dugg ci dara te waxtaanuñu ak moom ñemewuñ ko sa xalaatuñ ko kon tey si kanamu sama ay kilifa laa koy gërëmee ci taxawaayam si jàppaleem ci gëm-gëm bi mu am ci ñun li des nag yàlla moo ko yor ñun ñu ngi koy ñaanal ndax amuñu lu ñaan. bu dee li ñu wax dëgg la si ñun gëm nañ ko ñu ngi koy ñaan yàlla ci xol bu sedd yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla aar fi mu nar a egg yàlla na ko fa yàlla eggale te fu mu jublu rek dinañ fa gis ñun ay rakam kon nag am naa mbégte trop tey dajeeg moom fii sama kër fii suñu kër ay maam fii ñu yaakaar fii suñu lépp nekk kon nag jàpp naa ne su ma ko gërëmee fii la gën a safee je pense que chef de protocole am doy na ma seede dama ko oo ne ko dama ko bëgg fekk ba Ziguinchor mu ne ma dafa war ñëw fan yi boobu ba tey jotuñu ko def su ma ko mënoon dama koy fekk Ziguinchor gërëm ko ci taxawaayam kon nag tey bu ma fekkee fii nga xam ne fii laa yaakaar fii laa ko war a mën a gërëmee kon nag jërëjëf Ousmane ñu ngi lay sant sa taxawaay. di ko ziar di teg si loxoom ziar bi pour mu jàllale ñu ko mbooleem njabootu Mame Rawane Ngom jàllale ñu ko mbooleem ku dëkk Paal ak foo munti nekk ci àdduna di am mbégte teew fii tey fekk fiit suñuy kilifa ak suñuy soppe waaye fekk fi surtout suñuy mbokk wax na ko délégation bi ñu àndal délégation bu xaw a yaatu la ndax ñi ñuy àndal di yëngu ci liñ ñu gën a ràññee muy politique daanaka ñi ci nekk ci département bi yëpp ñi ngi fi waa Ndar waa Fass waa Gandon daanaka daal commune yëpp ñi ngi fi tey ñëw gunge siñu ñu leen di gërëm ñoom ñëpp ci tertu bi ak dalal bi waaye it ñi ñuy àndal ci politique te bokk ci coalition bi te ki ko gën a mandargal muy honorable député Abba Mbaye teew nañ fi ñëw gunge siñu ñu leen di ñëpp di leen wax ni rafetlu nañu seen taxawaay rafetlu nañu gunge gi ngeen ñu gunge ak jàppale bi ngeen ñuy jàppale parce que nit ñi dinañu gis ci biti rek naan diw waaye dañuy wax naan peccum gone bu neexee dafa fekk am na ku téye ci mbagg ya te yéen ñii yéen a téye ci mbagg yi kon ñu ngi leen di sant bu baax li honorable député Abba Mbaye wax dama leen koy delloo rek ndax loolu du kilifteef gu ñu am ci yéen du ndogal gu ñu mën a am ci yéen waaye cër gu ñu joxante la te li ko lal mooy ay principe ak ay valeur ak jikko kon ma leen di remercier ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jàppale yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen doog a falit yàlla jàppale leen seen mandat di am mbégte teew fii parce que dama teew ci sama kër ndax deret dafa foor yàlla def na ci suñu jaar-jaar feneen lañu yoroo ku xaw a sori fii moo tax dina dem ba njaboot gi tasaaroo ba ay nit dinañu daje te duñu xam seen mbokk waaye bu waxtaan soree rek ñu gis ni ndekete bokk nañ lu bari loolu nag moo ñu dal ci Paal ndax miinuma histoire bi
waaye lenn moom xam naa ko mooy suñu maam ñun ñëpp di Alaaji Yuqu Ngom defe naa moo meññ Sanu Ngom ak Baara Ngom. Baara Ngom moo njaboote Alaaji Rawan Ngom di maamu sama turandoo bu ñaaw bi gis ngeen ni ma ko dàqee sama cousin la nag waaye li ñu niroo mooy li bi may nekk xale suñ toogaan di seetaan télé suñu wonee boobu Ousmane Ngom ministre la woon buñ ko wonee rek mu ne ma gis nga suñu ñundu ngomeen yi ñundu ngomeen mooy bakkanu ngomeen gis ngeen niñ ko nirooy maa ko waaye maa ko dàq nag Sanu Ngom moom moo njaboote ñëpp ñi nga xam ne man mii ci ligne boobu laa soqi ko mooy sama maam Duudu Ngom bi nga xam ne moo jur sama yaay Xadi Ngom ci Sanu Ngom lañu soqi ko donc mun naa ne Alaaji Rawan Ngom bàyyi la ci man ndax moom ak fi ma féete man ñoo bokk menn maam muy Yuqu Ngom kon su ma ñëwee fii sama kër laa ñëw donte miinu ma fi ni ma ko waroon miine ndax damaa yaroo Casamance li ma wax léegi rek njaboot day tas ku ne nit dem fa sanc toog fa waaye ay at a ngi nii ñu commencé oofu njaboot gi ba moom ni ko fi yàlla tegee te yàlla na ko fi yàlla bàyyi lu yàgg yàgg noonu la ñu commencé di xamanteeg dëkk bi di miinanteeg dëkk bi ba ñii ñëpp nga xam ne ay nijaay lañ ci man ñëw jàpp ci li ñuy liggéey ci parti bi ak moom mi nga xam ne tonton Bachir moom mi féete côté Thiès nga xam ne jaare na ci sama rakku yaay muy Adja Béti Ngom ba suñu miinante am ba ñuy teew ci ay xewam yi nga xam ne da koy organiser fële ci Thiès kon suñu kër lañ ñëw te war fee ñëw tamit muy ci gàmmu mbégte bu rëy lañu am ci ñëw fi giseeg waa dëkk bi yëpp saafonteeg ñoom giseeg ki nga xam ne mooy suñu xalif maam Ousmane bi ma ñëwee léegi rek dama ko napp daal di joggi tànk bi mu xëccaat ma ne ko maa la mën de waaye mbégte la ndax saa yi ma fi ñëwee nag daf may dalal comme kuy dalal sëtam dina kaf ak ñun te waxtaan ak ñun dina bëreeg ñun te loolu ci oyofam la bokk suñu kanam lu yàgg yàgg oyofal ko yen wi lépp li nga xam ne ay mbébétam la ci li mu bëgg a def fii yàlla na ko yàlla yombalal ndax doon maam Rawan Ngom yombut du lu yomb de ndax koo xam ne foo dem ci àdduna bi di nga dégg turam ci li mu liggéeyal diine liggéeyal ko islam liggéeyal ko tariqa tijaan kon loolu du lu yomb waaye nag am nañu yaakaar ni te li ñu gisagum sax dal na suñu xel mooy fi suñu maam tegoon tànkam rek moom mii fa la teg tànkam ànd ak njaboot gi yëpp nag ñu jàppale ko ci kon vraiment kontante lañ fi ñëwee te di sàkku ñaan saa su ne ndax it fi ñu ñëw ñëpp xam nañ ni bërëbu ñaan la ñaan bu ñu nangu te xam naa ni bu ma ñëwee bu ma ñëwul it ñu ngi may ñaanal loolu xam naa ko moo tax ñoo ngi wax amin rek saa su ne waaye bu ñu doxee ba egsi fii dañuy gën a tàllal suñu loxo ci bés bu ni mel ak ci waxtu wi ñu nekk gën di sàkku ñaan saa su ne ci yàlla jàppale ñu du lu ñu miin di wax ci jotaay yu mel ni wax ci li ñu gën a miin moo ñu gën a yomb waaye nag li ci dëng ci ñun la kontaan torop ci ñëw bi kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal di nuyu waa dëkk bi yëpp. ak Ousmane Ngom mi nga xam ni mooy xalifa maam Alxaaji Rawaan Ngom wuufal ka njabootam gi taxaw ay taxawaay yi mu daan taxaw ci diine jéeg ci tariqa bi ak ci bokk geeg ci réew mi lay yëkkatee ay nuyoo di ko jëmale ci ganam bu tedd gi président Ousmane Sonko sëtam sax laay wax na dana gën a leer
ak ganam gii nga xam ne moom itam doomam la honorable député Abdou Mbaye doomu Abdou Mbaye doomu alxaaji Abba Mbaye doomu alxaaji Rawxaan Mbaye maamaatam maam alxaaji Rawxaan lañ ko tuddee xam ngeen kon loolu yàgg na lu ñu naan sama maamaat kon dafa xaw mel na ñoom ñaar kenn ku nekk mën na dalal moroomam ci keppaaru Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Ousmane Ngom ndax cër bi ñu am ci dëkk bi am ko ci bokk gi président Ousmane Sonko ci bokkam la ñëw bokkam kenn ëpp ci soxna Xadi Ngom sa maam li mu doon def mooy képp ku jaaxle koo mën a doon danga koy ñaanloo mu ñaanal la tegtal bi mooy dem na Tëngéej daja faak maam alxaaji Mor Xuja Si radiallahu taala anhuma bay alxaaji Mbay Baasin wax ko Maurice Guèye ni ko sama nijaay ñoom dañ fi ñëw bi sàngam mu defal leen teraanga yu réeréy boole ca ndekki lu foor mu ni ko nijaay ñoom ñëpp wuyu mu ni Maurice mii day lu nekk lay daj ci nun lu nekk lay daj ci daara ji dafa bëgg a ñaan waaye dafa bokkul ci nun lu mu bëggoon wax maanaam du jullit ñoom ñaari ñu àndandoo wax ko ni ko moom na wax li mu bëgg rek ko sama nijaay ñoom nee ñu nga wax li nga bëgg mu ni man daal eh bien alors li ma bëgg lenn rekk la mooy dund ci nguur dee ci nguur waaye yaakaar naa Maurice ba keroog ñu koy dugal ci bàmmeelam maire honoraire la li ma bëggoon wax rek mooy maam alxaaji Rawxaan ku fi ma si ñëw ñaanal la la sëñ bee ma gën xam loolu ndax bàyyam nettali na ko ñaan goo xamante ni ñi fa jiitu woon Senghor ñëw nañ ci maam alxaaji Rawxaan sàkku ñaan wax a wax mu jaaxle ca la ñuy wax gaa waaye teewul mu ñaanal leen Senghor ñëw na ba fii fekk fi bàyyam wax a wax donte la jaaxal na ca la mu doon wax ni nan lay defaree adduna bii yàlla defar ba pare yàqal ko boppam waaye teewul mu ñaanal ko kon bu ngeen ñëwoon te bokku leen fi tam ñu ñaanal leen kon ngeen jàpp ni ñaari ñaan dana am mooy ñaanu njaboot ndax yéen a fi bokk ak ñaanu ku ñëw bokk ak sëriñ bi li nga xam ni moo gën a foor ci li ko fi maam El Hadj Rawaan bàyyi El Hadj amul lim na ko léegi ndax bis bi képp ku mu neexul naqadi na la wuyu leen ma gàmm ku mu neexul waaye naqadi na la képp koo xam ne naqadi na la nag Seydina Muhammad soof na la sallallahu alayhi wa sallam bu tedd ba ca Tiwaawan yàlla may ko wér moom itam Mawlana Cheikh Sidi Abou Bakr ibnu Arif billah Mawlana Cheikh Alhaji Mouhamed Mansour li muy wax ni maam alxaaji Malick ak maam alxaaji Rawxaan dafa mel na daal benn ndimo dafa ko wax ñoo ngi toog maag moom ci néegu biiram yàgg na boobu maa ngi soog a ñibbisi mu ne dañu ni ñoom ñaar ndox la ak soow wala suukar ak soow bokk naan wala bokk tur mu ni déedéet pexe àgg na ci ndox mu am xorom ñu dindi ko ndox mu am suukar ñu dindi ko te seen ñoom ñaar seen ànd kenn mën ko dindi yàlla mi ko defoon dong moo koy sàmm kon dañ doon bëgg a wax ni Paal ak gàmmoom gàmmu cosaane la du gàmmu gox moo tax Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy radiyallahu taala anhu ca gannaaw bu muy woote ni képp ku aju ci Tiwaawan na ñëw gàmmoo si Tiwaawan waaye ca saa sa la yónnee ci Paal booba jamono yaakaar naa Baye Alhaji Mouhamadul Hafiz moo fi nekk ah 1985 81 man boobu fekk na juste maa ngi soog a jàng man ci àll ba Baye Alhaji Rawxaan bokkuñu ci nee na mi ngi leen di dalal seen gan gii nee na du ganam moom yéen seen gan la nee na bu dul konteeg wala bay atar ridwan kaana lahu karamatan wala bay atar ridwan kaana lahu karamatan yu bay moo an asal abibi xaliili mooy lanati
وقصده الآدي دعاء مباركا سيدنا عثمان عثمان nee na Seydina Ousmane ولا بيت رضوان كان له كرامة يبايعه أن آسى أبيبي وصول عثمان nee na Ousmane am na teraanga joo xam ni am na teraanga joo xam ni yàlla ko ko jagleel nee na yàlla moo ko ko jagleel ndax Ousmane ndax Ousmane ku bari woon jikko la nee na ku bare woon jukka la waaye Seydina Ababacar Seydina Ababacar Ousmane nan dem ci waa ji ni ko nan dem ci waa ji ku baax la kat ku baax la kat nan dem nan dem nan dem ma seet ko mu ni nan dem ma seet ko boo mu dee mu gëm nee na boobu mu demee mu gëm am njëriñ nag nee na am njariñ nag xam nga ku yor paquet suukar nee na ku yor paquetu suukar di jar téeméer di jar téeméer nga taxaw ci marché bi di ko jaay nga taxaw ci marché bi di ko jaay ni junni laa ko jaay ni junni laa koy jaayee ku mën jënd ku mënul ku bàyyi man jënd ku mënul bàyyi dana jarle nee na ndax kooku dana jarle moom nee na gis na koy jënd nee na gis na koy jënd dana jarle ndax gis na ku koy jënd nee na dana jarle ndax gis na ku koy jënd Ousmane rek moo ko mën nee na loolu Ousmane rek moo ko mën ku koy jënd nee na kan moo koy jënd yàlla yàlla man jaa bi asanati fa la asru am saaliha ku ma defal benn ma fay ko fukk nee na mu ni ku ma defal benn ma fay la fukk du junnee ngo nee na du junnee ngoog nee na kooku lay jaay nee na kooka lay jaay Ousmane dafa doon jaayante ak yàlla nee na Ousmane dafa doon jaayante ak yàlla yonent bi dugg ci biir nee na yont yàlla Muhammad dugg ci biir sallallahu alayhi wa sallam waaye toog na di ñaanal Ousmane nee na toog na di ñaanal Ousmane di ñaanal Ousmane ba ñu defee ni sax ba nu defee ni sax Ousmane rek fi ne Ousmane dong moo fi nekk waaye Ousmane amul lay nee na Ousmane amul lay réew mu ne war na ko defar réew mu mu nekk da ko war a defar dëkk bu mu ne war na ko defar dëkk bu mu ne da ko war a defar njaboot gu mu tabbi war na ko defar njaboot gu mu tabbi war na ko defar Ousmane du como de nee na Ousmane du como de ku ko yàlla may nee na ku ko yàlla may yàlla joxatu la como nee na yàlla defatu la como Ousmane du como nee na Ousmane du como nee na Ousmane du como maam Seydou Aji Malick moo ko wax nee na maam Seydi Aji Malick moo ko wax ndax bu ñu nee dañuy dem jihaati nee na bu ñu nee dañuy jihaati ñu woo mbooloo mi ñëpp ñëw nee na ñu woo mbooloo mi ñëpp ñëw ku ne yëkkati mboggam ak përëgam nee na kenn ku ne yëkkati mbaggam ak përëgam ak jaaseem ne danaa def lii ni danaa def lii danaa def lii te kenn Ousmane fekkewu ko te Ousmane fekkewu ko ba ñu noppi ba nu noppi yonent bi rek moo génnee loxoom moo génnee loxoom ni loxo Ousmane te demul ci xeexi neen te demul xeexi te ku demoon Badar rek te ku demoon Badar rek am nga ngëneel nee na am nga ngërëm am nga ngëneel am nga ngëneel am nga ngërëm te moom demul woon nee na te Ousmane demul woon waaye moo leen ëppale wante nee na moo leen ëppale Ousmane amul lay nee na Ousmane amul lay lu jaxasoo lu ne war na ko mën a defar war na ko mën a defar Ousmane amul lay nee na Ousmane amul lay dafa war a baax te am wërsëg te di ko joxe nee na foo mu ko war a joxe nag Ousmane dafa doon joxe fu mu war a joxe nee na Ousmane dafa doon joxe fa mu war a joxe di wax jàmm waaye nag du neex ñu bare wante du neex ñu bare sëñ Abdoul Aziz nee na sëñ Abdoul Aziz maag yow rek nee na maag yow rek ñoo fi nekk xalif bu nekk ñu ànd ak moom xalif bu ne ñu ànd ak moom wante moom Ababacar la tudd Abdoul la tudd man Ousmane la tudd nee na moom Ousmane la tudd danaa ko rawee benn garat nee na danaa ko rawee benn garat xanaa mu raw ma rek ndax si nee na mu raw ma rek xanaa ndax si kon Ousmane amul lay nee na Ousmane amul lay Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko lii ñuy wax nee na li ñuy wax mu wax ni ci la bokk ñu wax ni ci la bokk ñu koy wax bu amul woon xel du ca dem xel du ca dem waaye fii nu ne wante fii nu ne këram la daf fi war a ñëw daf fi war a ñëw ci bu gàmmu xewul bu gàmmu xewul waaye bu gàmmu xewee wante bu gàmmu xewee dafa war toog yor rajo bi di wax nee na ñëpp di ko déglu moom nag sàggan na ci nee na loolu yow sàggan nga ci nee na da ngeen ci xeex ak moom léegi nee na dafa war di jël rajo bi di wax
ci la bokk. nee na ci la bokk. ku ci bokkul sax dana jël rajo ku ci bokkul sax dana jël rajo bi. moom nag yow nag lu mu ciy nekk. loo ciy nekk. damay bañ a wax ñu folli ko fal ma ci saasi. damay bañ a wax ñu folli la fal ma ci saasi. folli ah folli Ousmane fal Ousmane déedéet. bu ñu follee Ousmane kay fal Ousmane kooku du folliku. kay ba ngeen naan dañu lay folli fal Moussa wala keneen waaye bu fekkee. nee na daal bu nu follee Ousmane fal Ousmane. nee na loolu du folliku. ndax lañ fi doon seet rek la ñuy. nee na lañ doon seet rek la ñuy gis. loolu rek la ñuy. nee na loolu rek la ñuy gis. waaye. fii day moom nag moom maam Seydi Aji Rawaan. maam Seydi Aji Rawaan. ko fi doon ñëw. ka fi doon ñëw. di ko ñaanloo ci réew mi. di ko ñaanloo ci réew mi. defe naa ni Balis. defe naa Blaise la Blaise Diagne. du woon jullit. nee na du woon jullit. wala ka ca des. ka ca des. kenn ci moo ñëw foofu. nee na kenn ki moo ñëw ca. xotti ko. ca xotti ko tool yi ci gannaaw. bi fii amagul woon. nee na booba fii amagul woon. ñaan ko mun tubaab bi yàq nañu réew mi dama ko bëgg a defar. ni ka tubaab bi yàq na réew mi dama ko bëgg a defar. moo sama baay Alaaji Lamin. nee na mu woo baayam maam Alaaji Lamin. ki fi ñëwoon na mun ko déedéet. mun ko xam nga ki fi ñëwoon na mun ko déedéet. nee na dafa bëgg a jot réew mi. nee na mun ko dafa fa bëgg a jot réew mi. bari na nag. nee na bare na. كان يرضي إمام شيقه بحياته فليس بغير ذاك صاحب همتي أي مروان قد استغل القول من أفواه القوم إمام فروحان رونا ذو فضائل الجهة